أعوذ بالله والصلاة والسلام على رسول الله وأصلي على رسول الله. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki téléspectateurs yi Tektal TV mbégte ak kontaan lay doon saa su ne di jàkkaarloo ak yéen noonu la ñuy def di nuyu kilifa diine yi rawatina kilifa aada yi jox leen suñu loxoy xol ziyaara leen di leen baalu xaq ci weer bi ñu nekk muy chahru safar waaye di nuyu kilifa diine yi di leen nuyuwaat ak képp koo xam ne yaa ngi suivre Tektal TV. noonu la ñuy def di ñaanal ñi nga xam ne dañoo nekk ci hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp ñi nga xam ne dañoo nekk ci prison yi yal na yàlla génne leen te bu leen yàlla génnee yal nañ tegu ci siraatal mustaqim waaye ñi nga xam ne dañoo génn àdduna yal na yàlla jéggal leen. tey mbokk yi ñëw nañ seen émission bi nga xam ne moom lañ tippee kàddu ndaw ñi kàddu ndaw ñi suñ ko déggee dañuy aju ci xale waaye xale buñ ko déggee xam nañu mooy ndaw waaye bu ñu demee nañ ci dégg baatu majeur. ndax majeur mooy koo xam ne war nga sàkku xam-xam war nga jaamu borom bi subhanahu wa taala kon ndaw li mu war a njëkk a def muy mu nekk nit koo xam ne nit ku baax waaye nit koo xam ne nit ku baax ba pare say waajur ñoo la jël tàggat la ci diine islaam ndax yàlla dafa wax ne albaladu tayyibun yaxruj nabatuhu bi izni rabbi waaye wallati xabsa la yaxruju illa nakida yàlla nee na subhaanahu wa taala ku bëgg doom ju baax dangay tànn ndey ju baax waaye ku bëgg tamit doom ju bon foog nga tànn ndey ju bon kon ginnaaw étape boobu bañ fa jaaree ba pare yàlla tànnal la papa tànnal la yaay nee nañ def ci yow ay jukko yu sell ay jukko yu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis ni nañ jël ñett yi def ko ci xale bi xurbu nabiyukum wa ahli baytihi wa tilawati alquran yonent bi nee na nañ bëgg yonent yi sallallahu alayhi wa sallam bëgg waa kër yonent yi ba pare di jàng alquran kon képp koo xam ne am nga doom nga bëgg mu jëriñ la tey jëriñ la ëllëg ngay dund mu lay ñaanal nga génn àdduna mu lay ñaanal yóbbu ko mu jàng xam-xam daal di yar am yar bu baax ndax bu doomu aadama faatoo lépp may dog ba mu des ñett yi sadaqatun jaariya sadax biy daw ci kaw suuf aw ilmun yuntafau bihi wala xam-xam bu ñuy jëfee macha allah aw waladun saalixun yad'u la ak doom joo xam ne danga ko wàcc ci àdduna nga yar ko yar bu sell nga génn àdduna mu lay ñaanal kon ñu xam ne doom jooju nga fi mën a dese ci àdduna kon doom jooju nga xam ne moom rek nga dese ci àdduna mu lay ñaanal wala sarax wala liggéey boo xam ne nga ko fi wàcc muy aw ilmu yuntafa'u bihi mooy loo xam ne nga ko fi wàcc moo xam nga jàngale maçon wala loo xam ne tailleur maçon bi di law ñi ciy dundee loolu yëpp dalay fekk ba fi nga nekk kon bu ñu waxee ndaw mooy ki nga xam ne xale lay doon ba pare ay waajuram ñoo koy teg ci yoon ndax ginnaaw ba nga juddoo yàlla daf la jox ñaari waajur muy góor ak jigéen pour ñu yar la yar bu sell yar bu yiw digal la nga julli ñu lay digal ngay woor ñu lay digal ngay natt azaka te xam ngeen nag képp koo xam ne am nga sa doom nga wàcc ko ci àdduna digaloo ko mu julli digaloo ko mu woor digaloo ko mu natt azaka boo demee borom bi subhanahu wa taala dina la ko laaj te xam ngeen ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ku nekk sàmm nga waaye ëllëg boo demee ci borom bi tabaraka wa taala dina laaj li nga sàmmoon nan nga ko sàmmee woon kon bu ñu déggee loolu rek nga xam ne war ñu tiit suñu njaboot teg leen ci diineel islaam teg leen ci shariatul islaamiya ndax ku faatu la lañ koy jàngal alquran te alquran gi ñen ñoo koy jàngal waa daara kon mën nga war a jël sa njaboot yóbbu leen ci daara ñu daal di jàng li nga xam ne mooy waxu borom bi subhanahu wa taala te xam ngeen ne alquran dafay doxee ci ñaari tànk muy sunna ak li nga xam ne mooy waxu borom bi subhanahu wa taala yàlla nee na alquran gi bàyyiwul dara lépp rek def na ko ci biir muy suñu mbirum àdduna ak suñu mbirum alaaxira lépp yàlla def na ko ci biir alquranul karim moo tax borom bi tabaraka wa taala ne képp koo xam ne am nga doom na nga ko digal muy julli képp koo xam ne am nga doom na nga ko digal muy natt azaka ndax xam ngeen ne nag doom ju baax ji ngay wàcc ci àdduna moo lay ñaanal kon na nga jël sa doom yar ko ci yar bu sell
tàggat ko ci diineel islaam comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon ci ay jikko yu rafet nga xam ne benn waay ñëwoon na ci jàkka fekk fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog waa ji ñëw daal di saw ci jàkka ji ba waa ji sawee ci jàkka yi saxaaba yi ndeysaan bëgg nañ ko dóor ñii ngay yuuxu ñii ngay xataraayu ngir bëgg a dóor waa ji waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dalam ak ci mbaaxam ci teeyam woo grand bi ba mu ñëw mu ne ko li nga def du yoon jàkka yi dañ ko fiy tabax pour ñu ciy jàng alquran pour ñu ciy def ay zikrillahi ak yeneen yu mel noonu kon nga gis waa ji ba mu paree mu ne ko kat yal na ma yàlla yërëm la yow sang bi sallallahu alayhi wa sallama kon nga xam ne rek foofu war nañ fa am jàngat bu rëy ñun jullit ñi jàngat bu rëy lañ war a am ci jullit ñi ñun jullit ñi kon nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa jël góor dénk ko te xam ngeen ne nag ndaw ëllëg mooy doon mag Wolof Njaay dafay wax ni ku liggéey sa ndaw soo màggee noppaleku kon lu ñu war a def ñun ndaw ñëpp ñu jaamu borom bi tabaraka wa taala te xam ne mooy dëgg alquran gi mooy dëgg wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal yàlla neen alquran gi maa ko jël wàcce ko ci dëgg te dëgg tax ma wàcce ko te nag alquran mooy wax borom bi subhanahu wa taala waaye xadiis mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran dafay doxee ci ñaar yooyu diine dafay doxee ci ñaar yooyu muy alquran ak sunna nga xam ne borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy faatu dafa ne ñaar yi rek laa bàyyee sama xeet muy alquran ak sunna kon mbokk yi képp koo xam ne danga am sa doom tàmmal ko jikko yu baax yar ko ci siraatal mustaqim booy dund dalay ñaanal ngay kontaan nga génn àdduna mu ñaanal la nga kontaan waaye da ngay gis tey jii macha allahu taala leneen ñëw na di yàq xale yi nouvelle technologique téléphone yi nga xam ne moom lañ tubaab bi jox nga xam ne nit ñi ñun sénégalais sax nuñ koy utiliser tubaab bi dañ ko utiliser noonu da ngay gis koo xam ne ndeysaan bu heure julli jotee mu ngi ca portable am rek sëgg ca mu ngi ca leneen bu waxtu julli jotee yow mii kilifa ci kër yaa war a jël say doom xettal leen ci diineel islaam bu heure julli jotee nga leen heure julli macha allahu taala jot na nga jiite leen ñu taxaw daal di julli nga li xam yow kilifa gi yaay li xam jiitu leen ne leen dem leen nga jàpp ba set ngeen ñëw taxaw jiite daal di julli te xam ngeen ne doom mooy lépp nit lu mu am ci àdduna doomam lay gën a fonk kon jël leen seen doom yi ngeen def ci ñoom jikko yu baax bañ a def ci ñoom jikko yu tubaab def ci ñoom jikko yu baax jikko yu sell waaye boo amee sa doom teel koo tàmmal bu fekkee jigéen la nga tàmmal ko ay musique wala col yu bon danga naan ko nii ngay soloo jigéenu jullit dafa war a am nu muy comporté woo jigéenu jullit dafa war a am nu muy comporté woo macha allah suñu yeneen émission yi di ñëw sax dinañ ci def ay thème jigéen ci société macha allah kon ndaw dafa war a am taxawaay waaye taxawaay bi nga war a am say parents ñoo la ci war a teg la ci code teg la ci condition ne nii ngay defee nii ngay waxee nii ngay doxee nii ngay jëfee nga koy nettali histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan ko yonent bi nii la meloon ak waa këram yonent bi nii la meloon ak ay doomam tey macha allahu taala nga xam ne nit ñi talatuñu loolu ñi ñu ngi ci njaay mi ñi ñu ngi ci utub xaalis ñi ñu ngi ci leneen kon bi nga boo xam ne liggéeyoo muy bisub dimanche jëlal say doom nga dajale leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim wax leen jaar-jaar yi nga xam ne foofu la saxaaba yi doon jaar nga xam ne macha allahu taala fii ñu nekk ci suñu Sénégal gi wàcceel nañ fi ay ndaw yu ñu mën a roy ku ci mel ni Maysa Seen nekk taalibe Adja Umu Kalsum Mbay di taalibe sëñ Babacar di nga gis Pape Saliou Diop ca Tiwaawan nga gis ku ci mel ni Mandiaye Diop ak Khalifa Doucouré ñooñu ñëpp boo leen toppee nañ la teg ci yoon nga xool am nga yow nga am sa doom wax ko histoire Seydi Hadji Malick wax ko histoire Cheikh Ahmed Bamba ni mu meloon ci alquran ba tagg ko
nga xool soxna Jaaratullaahi Buso 33 ans fanweeri at ak ñett mu def fi jaloore nga xool soxna May nekkoon caat ci Sëriñ Tuubaa ni mu meloon ci alxuraan jege woon borom bi subhaanahu wa taala nga dem Tiwaawan di nga fa fekk maam Faa Wàdd Wele na mu meloon maam Absa Boy Adama Aïcha nga xool ñoom ñëpp nu ñu meloon nga xam ne actualité lañ ñu jël suñuy njaboot ñettali leen seen histoire yi nga xool Binta Camara mi nga xam ne moom nañu bëggoon violé ci taqoom ci sellam ci yiwam ci muuraay bu jekk bi nga xool ci yiwam ci sell bi ak muuraay bu jekk bi macha allahu taala ak sàmm payam tey ji boo doon xool li yàlla waxoon wa maryam imrata imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaxat bi kalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alxaanitiin kon da nga naan Binta Camara ngoog wa kaanat min alxaanitiin kon nañu jaamu borom bi subhaanahu wa taala xam ne lim ñu wàcce mooy dëgg pour ñu jaamu ko wa ma xalatu jinn wal insa illa li yaabuduuni yàlla bindul jinne ak doomu aadama lu dul nañu jaamu ko kon nañu jaamu borom bi subhaanahu wa taala tey jii nga xam ne soo nekkee ndaw di jaamu yàlla dafa am ñoo xam ne daf leen di déranger mais yow bul xool loolu jaamul borom bi subhaanahu wa taala te ñu meltu yi nga xam ne ñoom lañuy àndal ci mbedd yi muy àndandooy boni ñi nga xam ne dañuy këf xale yi nañ jël suñuy njaboot xettal leen ci diineen islaam comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di defee kon mbokk yi lii laa leen indiloon ci seen émission kàddu ndaw ñi di jéggalu ci kàddu yi lu fi jub ci borom bi la subhanahu wa taala waaye lu ciy dëng ci man la waaye di nuyu Masamba Diop bu baax a baax di ko ziyaara ak Cheikh Talif ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ànd ak ñoon ci liggéey bi ci Tektal TV di nuyu techniciens yi caméraman yi ustaas yi ak sayda yëpp yi nga xam ne ñooy nekk fii ci Tektal TV ak téléspectateurs yi waaw ñu ngi ziyaar ñëpp waaye di ziyaar Sadio bu Al Amin mi nga xam ne mooy taalibe Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin fa lay jaaree tamit di nuyu Adja Oumou Kalsoum Mbaye au passage maa ngi koy ziyaar bu baax kala yaayu daara maa ngi koy nuyu waaye noonu lay def tamit di nuyu Maysa Sène Mandiaye Diop Khalifa Doucouré ñi nga xam ne ñooy soldat bu Sëriñ Babacar Sy waaye di soldat Adja Oumou Kalsoum Mbaye maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax a baax a baax kon mbokk yi lii laa leen indiloon seen émission ci kàddu ndaw ñi di leen joxaat dig daje ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu